tey famille yu bari subhanallah da ngay gis ni c'est triste dund amu fa. En fait mu ngi mel ni rek ay dëkkandoo mu ngi mel ni ñoo xam dañoo daje ci kër gi nii xamante wuñu woon avant daje fa kii ndax lan ama mooy amul dundaluñu seen diggante. njaboot gi famille bi da nga koy dundal foyer da nga koy dundal mu ngi mel ni garab foofu nga koy dundal macha allah mais soo demee ba dundalatuñu famille day seytaan da ciy profito subhanallah. bokk na lu yàq tey famille yu bari na mais naa ci wax ñaar kese beneen yoon ñu waxaat yeneen bi ci njëkk moom mooy manque d'attention. da ngay gis koo xamante ni faalewul bàyyiwul xel xamul sax këram, bàyyiwul xel soxnaam, bàyyiwul xel njabootam subhanallah. mu ngi noonu il est absent nekkul des fois nga nekk même ci kër gi physiquement mais tu es absent mu ngi connecté wu gis nga donc joxul attention soxnaam. ça lépp luy invité luy tax kër gi neex subhanallah attention boobu defu ko. des fois aussi ci ku jigéen ci la luy andi loolu noonu mooy invitation mooy am loo xam ne yow yaa koy def ci biir kër gi ndax mu neex mooy attention boobu ci lan mooy ci comportement bu rafet macha allah. doo coow doo saaga doo même boo meree da ngay maîtriser wu macha allah wax ju neex et puis sol lu rafet génn ak soxna si waxtaan ak soxna si ree ak soxna si won ko ni da nga ko bëgg sa soxna da nga koy won da nga ko bëgg da nga koy won da nga ko bëgg sa soxna da nga koy won dama la bëgg ci kaw suuf yow laa fi gën a bëgg. mais vice versa soxna si aussi comporté wu nga sol lu rafet mais doo sol. jigéen ñu bari te bu ñu solee lu rafet dañuy génn dem pour soli seen jëkkër la dañuy dem xew ngénte mu ngoog ay xew ay kii buy dem rek lay so déedéet loolu sa jëkkër moom moo ko yelloo si maanaam ci biir kër gi. la même chose aussi jëkkër ji nga sol ba mu rafet macha allah ndax sa soxna. donc attention boobu ñaareel boo xamante ni moom moo rey tey famille yu bari moo tax tey li waroon neex ci famille bi newatu fa moom mooy manque de communication. tey famille yu bari duñ communiquer des fois subhanallah dañuy nekk ci biir kër gi même dañoo absenté da ngay gis ku jigéen koo xam ne mu ngi fi mais dafa absenté ndax lan mu ngi connecté wu joxul attention macha allah. li ma wax sànq mooy que ni communication amul digganteem ak borom këram, borom kër gi amul communication digganteem ak soxnaam, du ñu waxtaan du ñu ree. mais kër gi dafa war a neex da ngeen war a foo di ree macha allah. xale yi di ko gis ngeen loolu yéen a ngi jaamu yàlla tiyaaba ngeen ciy am maanaam donc communication am bu ñu ne communication nag mooy savoir bien écouter mooy que ni di déglonte sa soxna da nga koy déglu sa borom ko da nga koy déglu ngeen di waxtaan ci ay mbir waxtaan ci seeni mbirum àdduna waxtaan seen mbir macha allah. di mooy nga koy déglu jox ko temps di ko déglu waaye aussi wax ji na rafet wax ji na neex faw ñuy wax faw ñuy communiquer faw ñuy présent macha allah ci suñu communication ci suñuy déglu. donc loolu day tax kër gi day ne mais bu dee kër gi mu ngoog subhanallah kii day dugg kee génn kii loolu amul sens. kër yooyu loolu aljanna dafay sori subhanallah. seytaane dafay bari tànk. kon na ngeen rafetal kër yi ndax yàlla foofu la leen di njëkk a laaj yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum musal leen seen bopp wa ahlikum naaran ak seen i njaboot safara. donc njaboot gi d'abord avant tout yal na yàlla barkeel njaboot yi yàlla suturaal ñu zahiran wa batinan yàlla dàqal ñu shayatin al jinn wal ins ci njaboot gi allahumma amin ya rabbal alamin.